bëggee damay reetaan dégg leen Fatou Fall balaago dégg leen Kole Bay doomi Ablaay Bay Siraay sa yaay dégg leen Seydina Ali Fiti Cristiano waaw leen dégg leen Babacar Sadé dégg leen Aïcha Rasoul dangay reetaan dégg leen Mouhamed Rasoul dégg leen Moumi Dali dangay reetaan dégg leen Bintou Rasoul ba nga añee ba léegi nii yow xeeloo ko ngay raxas kaas yi teg nii rek kii dama yàgg 5 heures dem nga yow barke sëñ yow mu diggante yow nañ ko xoolaat de émission mooy non yow booy gën a mën a metti yow booy soo moytuwul sax yow sa noppi ay son gën a si génn déglu rek booy bi comme damay tëdd ba guddi dégguma ne wala ngay ngiñ guddi des fois ñu waxtaan maa ngi mu yóbbu bu sori booy man ak sa yaa ngi fàttaliku bi nga naan yaa ngi awu njaga may da nga fekke xil ataaya ji da nga fekke waaye nag booy ma wax la tey nga daal nga xam ko booy rey nga trop surtout nga ñëw fee waaw dama laa nëbb sama talent sunu talent bëgg yow talent caché nga quoi sunu talent di ko dalee sa ci pir la xaq mu yow ndiireen ñoo ko toj tawa ñoo ko toj nit ñi ñoo ko toj yéen ñi ci taaxu moo demal seet doom nga fekk doom c'est que yéen seen génération maanaam yéen daanu leen tëgg ci temps national woon ay accord baa compare baa compare yéen seen i jamono baal xale bi ngay doon baal xale bi ngay doon booy gis nga hymne national gi xam nga Sénégal ba lu tax ba léegi ni jëlagul coupe d'Afrique barke yàlla hymne national bi baaxul mais que di nga tigee baaxul ay faa rang ay faa yéen xanaa ay Senghor ay wal jooju yaay ne fi ay Lamine Gueye yow déggoo jamono booy jàppat sa ci ngin cag ngin bese tout ren rakin boko la rakin boy dama ko toog boy loolu bon dama ko toog bese tout rakin ki se prête ken wako la rakin xol da baaxul tu yëkkal lii waaw mais père yéen yaa dugul dugul yow ba day xéemem sa tànta lan mooy dugg ak génn yow daa réew boo dee dugg rek a génne Assane ay waay boo yow tamit nag génn waxal ak man loo dugg ak génn yow boo ci li nga dugal lu sa yoon may ma yow dugul waaw dama doon gént di nga gént yow koo xam ne rab yow man xaw ma rab nga xaw ma dinosaure nga xaw ma malaaka nga xaw ma ku ñu ki laa dént kii kan paa boobu noonu paa baax boobu noonu nu mu tudd kan Ablaye Ndao Ablaye Ndiaye Ngal Ablaye Ndao Ablaye Ndiaye Ngal da ngeen kaa xam yaay ngal waaw génn ko koo xamul nag ah da may jege jox ma nopp bu baax ma wax la koo koy kat daa wax tout sax yow loo génn ci moom waaw loo génn ci Ablaye Ndiaye Ngal Ablaye Ndao dama génn ah waaw Kii laa bëgg xam nga dañ doon kii def élection maire waaw élection maire Tivaouane waaw dañ doon def élection maire Tivaouane ataay ji yaa ngi dégg léegi après moom ci jëm boppam muy utaale di carte boppam xam nga boo ko ñeneen loolu lay wër ah waaw léegi muy dem di kii di avancé di avancé yaa ngi dégg mu am ay néew di doole yu muy dimbali di leen jàppale xam nga ku ko seeti mu may la xaalis waxtaan ak moom daal yaa ngi wax lu ma neex moom daal ñu woo ko jékki-jékki rek woo ko téléphone kar boo ko ci gént gi maa ngi toog nii ci wetu doom ji maag doom ji ñu ngi foo ñu ngi dawal oto ñu naan fu di dawal léegi wuyu ma waaw léegi da ngay mën a wéeru ndax gént gi boo koy wax faaw nga wéeru ah xoo bi nga ko wooyee téléphone allo kookal la le monsieur de Abdoulaye Ngal Group yaa ngi dégg de loolu la ko waa ji wax bi nga ko wooyee léegi mu ne ko oui c'est moi le monsieur de
Abdoulaye Ngalgou le monsieur le maire de génn gaa ngi bëgg a gudd tegu ko waaye taka sa génn gi léegi mu ne ko ñëwal mu woo ko mu ne ko ñëwal jël oto nga ñëw Dakar mu dem ndey xale ko yow génnal génn gi man nderengi ci kër gi waaw déglu maa gale léegi déglu maa gale xoolal ñu woo ko ba buntu palais ñu woo ko ba buntu palais mu président war koo recevoir pour war koo jox trophée bi nga xam ne ni maanaam boo doonee maire moom lañ la war a jox bu ñëwee ba buntu palais rek xam nga ñëw ba buntu palais rek ñu ubbi buntu bi rek mu war a teg tànkam nii pour dugg rek sama papa yeema mu jutu dugg nelawal tooñ nga ma mu jutu dugg ba ci kanamu yàlla mënoon nga koo bàyyi mu nelaw mu jutu dugg Ablaye Ndiaye Ngalgou dugg yaa ngi gént koo xamul koo réere gis nga booy wër ku baax ku tabe ba yegsi ci kooku jàppal Ablaye Ndiaye cas social yi Ngalgou ngi ci diggante Tivaouane Daaru ba Mboro ku fi am lu baax gërëmee ko Ablaye Ndiaye xam nga bu doon sagoom Tivaouane nu muy mel Tivaouane mooy raw sali waay na samba booy ko fële dëkk fii mi ngi dëkk fii cosaanam fii fu dëkk Tivaouane koñ booñi gii fii jàppal jour samedi jàppal heure 2 heures ñu dem heure añ tegal kër ma ngi fii côté Jidda añu ma ci yow añu ñu te boo ma demee sa ceeb day nindee ak rasul wataaji yàkkoo ko bu ngeen dem sëy na suñu jëm dañ dem almasata la jow papa bu ngeen demee nee ko sa doom bébé sa moo liggéey wuy ma papa Tafa maa ngi ñëw papa Tafa daa am ku may waxal fii rek daa am defee ak kii papa Tafa yow ko def faala yàlla fee papa wuy ma papa boo leen demee dinaa sax waaw yëkkali sa kenn nga nelaw ko yëkkali sa ah man ne la nga may aafiya sa foo leen jëm foo jëm non dew ma fenn ah damay toog loolu bi laay xaar quoi waaw ñoo ñi nga wéttee sama tante ñoo ah ban laay tante na nga def tante ay ba ñu door ma ba ah tante doo xeen même suukar wuy ma Bébé tante Assane même suukar Bébé Assane même suukar Bébé Assane cukkal Bébé Assane ma doo wuy ki lay woo. ah boo tëddaatee ba gént waaw fexeel ba na nga gént gi na doon siwit na continuer dégg nga ah mu egg waaw